ah sama xel dalul de gëj naa koo gis xaw ma daa feebar xaw ma day waaj a dee gisatuñ ko assemblée nationale gisatuñ ko mu defi conférence ak defi dajaloo yooyu ñuy def ñoom politiciens yi te nag na ngeen xam ne ki ngeen yaakaar ne mooy Mafal sax du la vrai Mafal vrai Mafal mooy Jean Amadou Ba wallaay agim Jean Amadou Mbiido Ba bu ngeen di wër Mafal original jàpp leen ko may sàkku nag gouvernement wu Sénégal ngeen xoolal ñu ko ndax feebarul bu dee dafa feebar bu ko mën a rey jëlal leen ñu ko ngeen dugalal ñu ko ci avion présidentiel ngeen luyeel ñu ca extérieur moo xam Amérique la wala France clinique bu gën a cher ngeen luye clinique bi yépp pour moom kese ngeen jël ci suñuy milliards lu takku fajal ñu ko ba mu wér indilaat ñu ko ci réew mi moom Jean Amadou Ba. Alay Achim bi ma déggee Farba bi ma déggee milliards yi may dégg yépp ak hectares yi may dégg ci suuf sama xel mi yépp dafa dem ci moom wallaay Achim dinaa leen mosal as lëf ci Jean Amadou Ba bi mu demee France di campagne lam doon campagne maanaam pour wane wax ne li mu yor ci hectares li koy firndeel ma ñamal leen ci tuuti ñëwaat. Si on gagne, vous avez vos maisons. Merci. Maintenant, si d'autres viennent, il faut avoir une autre politique. Il faut avoir une autre politique. Et c'est vrai. Bien ngeen si on gagne, vous avez vos maisons. yaa tiriya ma ñamatal leen ko. Si on gagne, vous avez vos maisons. Merci. Maintenant, si d'autres viennent, il faut avoir une autre politique. Il faut avoir une autre politique. Et c'est vrai. gis ngeen moom Farda amoon ay maison yu mu doon promettre ci campagne électorale bi présidentielle nee na leen woon si on gagne vous avez vos maisons mais bu yeneen nit ñëwee dañuy indi seeni politique kon Sénégal imaginez li Amadou Ba naroon a def fi mu naroon a jëme réew mi bu yàlla dogaloon rek mu gagné élection président yi moo tax je pense que amel nañ suñu borom ñekk ci ñu de rakaawu delloo njukkal sant ko gërëm ko remercier suñu borom ndaxte lii peuple yëpp amuñu ko lii xew Sénégal dernièrement yàlla faxasal ñu Macky Sall ak ku taxoon ci moom ma ne ñun ñëpp amel nañ ci yàlla suñu borom njukkal ndax defalu ko peuple yëpp man mii maa leen ko wax ñu gërëm ci it Ousmane Sonko ak patriote yëpp ndax mënoon naa yaafus wala mu dem di diil wala mu xof wala mu ñàkk fit ba révolution bii romb ñu dama leen di mosal ci Farba bomb bi mu lâché woon sur Jean Amadou Ba xam naa ñu bëri rawoon na leen ay Farba maa la wax loolu ma ne Amadou Ba dirigé woon suñu liste fii Benno Bokk Yaakaar maay wax ak moom de Farba Ngom xam lépp nag maay wax ak moom xam lépp de moom laay interpellé bi mu nekkee premier ministre fii ñëw fii def déclaration politique générale un jeudi soir après le conseil des ministres bi ma ko seetsee nan laa ko seetsee ak nan laa ko seetsee woon ak li ma ko seetsee woon doo ñëw ba ci fii tey taxaw di wone sa njub ne yaa gën a jub Sénégal li doon jaar sama loxo mooy ñëw di la ko indi loolu njub la man mii sama loxo la jaar de man mii
tey li taxoon mu jaar sama loxo xam naa man duma daw res je prends mes responsabilités nañ ma ci woo fu ma woo ma wuyu ko pour wax ne da ngaa jub di woone sa njub c'est trop tard loolu dafa baax ñun ñi xam ko c'est-à-dire que taxaw tu n'es plus dans une position d'être avec Macky Sall di woone ne man jub naa nii naa du dëgg waay il faut être honnête ma ne dama leen di wax lenn rek li taxoon ma dem ci moom man xam naa moom xam na moom laa doon bëgg a cuisiner rek man borom pexe laa pexe yi ma defoon ba cuisiner ko moom xam na man xam naa na ma interpellé suboo u ginnaaw suboo benn ministre déggatoo keneen teg ci kàddu lii aussi moom laa ko wax na ma woo suboo na ma woo ginnaaw suboo et je suis prêt à répondre cette convocation. ay Amadou Ba dencal leen ñu ko protéger leen ñu ko surveiller leen ñu ko déjà bi ñu jóg ci élection yi màggataayam tax na c'était tellement visible bu daan dox tey mel na kuy dox di saw donc bu ñu gisee politique bi toll fi mu nekk un député ay plénière am fi gisuñu ko dégguñu ko biñ ko gis mu jéewee gis d'Assemblée nationale muy lamsal di mel na kuy nelaw nga xam ne daanaka man boog ni ma ko doon gisee c'était un cadavre ambulant ñu xalaat ne nag li xew ci réew mi yépp ñu xëy suba dégg ay coowal milliards Farba Ngom sempal ngir yor ci lu takkoo Tahirou Sarr ak ñeneen ñi yor ci lu takku kon gëm naa ne Amadou Ba moom mi leen gën a yàgg ci administration gën leen a njëkk am milliard lim du nangu Farba ëppale ko fuufi milliard donc lim ci yor lu war a takku la te ku dem ci këram gee xam ne Amadou Ba lim yor du jeexal lim yor ci ay milliards bari na nga gis nit ñi di campagne dinaa leen wutal ambulance dinaa fexe ba dëkk bi am ay ambulance dinaa leen wutal ay robinet dinaa leen nangam moom dans sa campagne électorale il promettait des maisons waxuma terre vous avez vos maisons ay Amadou mën a koo dee de Amadou Ba alaay agi mën a koo dee yaakaar naa ñun Sénégal lu ñu warul jaral amul bu ndaree sax ñu jël budget ñu nattal ko budget wala defal ko cagnotte pour rek mu bañ a dee Amadou Ba pour dootoo feebar ñu faj la wala ñu utal la hôpital sa biir kër ak ay médecins qualifiés ñu gën a qualifié Sénégal ñu nekk sa biir kër pour fexe rek ba doo dee nan la maintenir en vie ndax yow moom ma faal li ñu war a jox daa bëri walla Amadou Ba une mine d'or buy nelaw la gaa yi fëggee foofu xam ne Farba da doon caaxaan da doon fa sàccul Amadou Ba bu ngeen fëggee Amadou Ba xam ne Farba sàccul da doon fo da doon sàccantu asalaamaaleykum walla Ba gone gi xorom